man Bougane Gueye bu lépp doxoon. te loolu sa mbiru bopp la. waaw kon Macky Sall lu muy tiit. damay dem sama yoon. Macky Sall luy problème am ci gëm sa bopp. waaye dama ne du ma fixé date te tooguma ak réew mi. démb dama am ku may waxtaanal kilifa gu mag mu ne ma dafa am comme Macky Sall dafa gëm buxaaba bëgg ku gëm sëriñ la. ah loolu. dañ ko wax ne ko mais ki la war a wuutu ku xees la ku gàtt. parce que loolu mooy li am. la vérité. bëgguma sax fekkee élection. ma ne. déglu candidat yi. mais ki la war a wuutu. am na ñu d'accordul si li xew am na ñu si d'accord. mais buxaaba bi ko wax ne ku xees ku gàtt la sonal na ma tooñ na ma. te loolu sa mbiru bopp la. je crois que il faut mu nekk nit ku jantal. En fait, président, il faut qu'on vous dise ça. Macky Sall, acharnement, vous def contre Gëm Sa Bopp, contre le président Bougane Gueye, parce qu'il a peur de lui. Même l'opposition a peur de lui. loolu war na tax coow am ci réew mi. Maintenant, le seul moyen de régler ça, c'est quoi? C'est de nous battre et montrer qu'il a la jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Citoyen qui se bat, un digne homme. Merci merci. Un digne homme qui se bat, donc on doit lui laisser travailler pour son peuple. jërëjëf vraiment. jërëjëf jërëjëf merci. Alors moi je vous appelle au calme, surtout vous de la jeunesse. Je vous appelle au calme pourquoi? Parce que ce pays a besoin de vous. déglu waa réew mi.